dañoo tëdd ba mu yàgg ñu dégg poste courant bi di riir bi poste courant bi di riir biñ xëyee ci lañ leen woo biñ leen wooyee ñu ñëw biñ ñëwee am na ñoom ñu ko doon defar am na ci kenn koo xam ni sax tuuti mu gaañu ci ndax poste courant bi dafa kalaate bi mu kalaatee nag tuuti mu gaañ ko xam nga loolu tamit wóor ndax jaboot am na yoo xam ni moomu ko ndax poste courant bi bu kalaate woon rek guddi ñun ñëpp dañuy marre taal. amoon na fi tamit nee nañ ku fi jàppoon ba sànni ko fii si suuf si daa ubbi woon li bi rek mu sànni ko si suuf si xaw koo jàpp waaye tamit nag bi fas bi moom ñu ngi ko fi doog gi. njëkk a jàpp fas bi li ko génne mooy ñun ñoo ko génne ni ñu ko génnee mooy waa Sénégal dañoo ñëw am yaakaar ne courant bi mënu ñoo jege ndox mi ñu delluwaat bi ñu dikkaatee fekk fas ne ci biir ñu dellu coupé courant bi ñu coupé courant bi ci lañu wut suñuy buum takk fas bi génne ko xëcc ko mu génn. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di rafetlu seen ànd ak ñun saa bu nekk. tey jii ñu ngi fii ci Touba Darou Tanzil ci tali bi nga xam ne moo jóge ko ci rond-point bi rond-point héliport waaye itam ñi nekk fii ci côté kër Ablaye Wade bi nekkee fii ci Touba Darou Tanzil ñu nemmeeku fi nag mbir mu doy waar mu di benn poste courant boo xam ne jamono ji lu dangereux la fii ci Touba Darou Tanzil ndax kat jot na fee rey lu mel ni aw nag wala aw fas niki démb rek la fi borom sareet jaar ci biir ndox mi ngeen gis nii ci image yi ba mu fi jaaree nag daf ko daal di téye maanaam courant bi da koo téye borom sareet bi mujjee wàcc nag waaye taxul mu ñàkk bakkanam fas wa mu mujjee ñàkk bakkanam mu nekk nag lu doy waar loo xam ne lu yéeme la loo xam ne ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi war nañ cee taxaw nam gën a gaawee ñu saafara ko parce que lii wóorul te amaana ku ko xamul guddi mën nga fee jaar mu ray la surtout oto wala koo xam ne xëy na dëkku fi mën na fee jaar mu maas ko ndax courant bi dafa daal di laal ndox mi parce que boo xoolee poste courant bi nii dafa jege ndox mi lool ndox mi taa fii moo tax ku jaar ci biir ndox mi rek courant bi daf lay téye mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la ci côté télé bi la nekk fii ci Touba Darou Tanzil ñenn si ñi nga xam ne sax ñoo nekkee fii di fi liggéey ñi ngay wax ne jamono ji ñi ngi fiy nemmeeku loo xam ne lu doy waar la mu di ay mala yoo xam ne ñi ngi fiy dee buñ fi jaaree mu nekk nag loo xam ne ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi war nañ fee taxaw waaye nag ñi nga xam ne ñoo di waa Sénélec jot nañ fee ñëw ba gis ko ba def fi li nga xam ne moo di ab barrage waaye nag war nañ cee taxaw na mu gën a gaawee ndax lii nekkul loo xam ne lu war a xaar la ndax courant bi maasee nekk na courant boo xam ne bu am doole la ndax ku ne xam ne poste courant dafa am doole kon war nañ cee taxaw na mu gën a gaawee ndax boo xoolee dafa jege ndox mi lool gis nga ko noonu dafa jege ndox mi lool moo kii boo gisee poste courant bi noonu démb nag ab saret dafay jaar ak fas wi dafa rey fas wi waaye borom saret mujj naa mucc mu nekk nag loo xam ne tax na tey ji ñu déplacé wu ñëw fii ngir wan leen li nga xam ne moo xew fii ngir ñëpp mën see jot waaye itam ku nekk mën koo partagé ndax lu doy waar la loo xam ne lu yéeme la loo xam ne ku nekk war na cee jot partagé ko ngir ñi nga xam ne ñoo maanaam daal dëkkuñu fi wala itam ñëwagun côté bi wala képp koo xam da ngay ñëw côté bi nga mën koo bàyyi xel xam ne kat fii am na poste courant boo xam ne dafa nekk côté yi te dafa dangereux te dafay rayee kon képp koo xam daal gis nga vidéo bi itam nga partagé ko waaye tamit du ñàkk ne dina dékk micro ñi nga xam ne ñoo nekkee fii pour ñu maanaam daal jox ñu ci seen version ñi nga xam ne ñoo fekk mbir mi. waa fii ci Darou Tanzil ñu fekk fi ñi nga xam ne si ne ñooy suñu wayjur yi nga xam ne si ne ñoom ñoo fekk woon jéye ji démb boo ko defee ñu dékku leen micro ñu leeral ñu li nga xam ne si ne moom moo fi xawoon yaa booy ñu ngi lay ziar. waaw kay ñoo ngi la koy delloo. tur beeg noo sant. man soxna Fatou Diop Diallo lañ may wax. waaw ñuy leerul li nga xam ne si ne moom moo fi xew démb. ñu ni aw fas moo fi daanu fii ci poste courant bi. waaw leeral ñu nu mu demee. waaw fas de moo fi daanu barki démb. barki démb bi mu fi daanu bi mu tawee ba sëbët. ci la kooku jógee marché jaar ci ndox mi bi mu jaaree ci ndox mi ci la ko courant bi marché ba fas yu daanu léegi démb bi tamit benn nag jàpp na ko fi fas bi jàpp na fi benn nag bi mu fi jàppee benn nag dafa dajanteeg waa Sénégal yi jaar fi ñoom ñoo dimbale nag bi ba deewut waaye kon nag bi day dee. waaye benn nit doomu aadama jaaru fi ba loru ci wala. déedéet benn doomu aadama loru fi waaye nag bëgg nañ ciy saafara ndax lii wóorut ndax màggal Tuuba mi ngi ñëw te ñun dañoo yor ay xale
te boo yoree xale am na yoo xam ne bëggoo ko te xam nga lii bu fi gone jaaree mën na koo gaañ bu fi mag jaaree mën na koo gaañ te bu boobaa problème lay andi ñun daal bëgg nañ ci ay saafara ku ñu ko saafaraal ak nu mu mën a fajoo rek bëgg nañ mu faju ndax lii wóor ndax màggal Tuubaa ngi ñëw te dañuy ami gan waaw loolu daal. kon ñoo ko déggandoo mu doon benn ci ñi nga xam ne si ne ñooy témoin léegi am nañ beneen témoin boo xam ne si ne it mi ngi fi moom it fekk na jéye ji soxna si ñu ngi lay siyaar. maa ngi leen koy delloo. tur bi. Binta Diop laa tudd. waaw yow bokkoon nga ci ñi nga xam ne si ne yéen a fekk woon jéye ji démb mbir mi it bëgg nañ ci ay leeral bu baax a baax. mu doon lu ñu métti lool ndax doo seetloo ñu ngi jub màggal gi te ñu ngeeki xale te wax dëgg yàlla am ñu ne dañuy dem dañuy dikk te fii mbedd la bu dem ba marché ba nag wi daanu na fi aw fas daanu na fi te xale tamit mën na fee jaar xamu si dara si biir ndox mi. waaye yéen a ngi koy moytu bu baax. waaw ñun moom ñu ngi koy moytu ñun mag ñi waaye xale xamul dara ñuy ñaan nag ñu dimbale ñu si saafaraal ñu ko bala ñoo àgg si màggal ndax sonn nañ ndax daaw tamit fii la oto yi doon jaar si màggal gi man fii laay jaayee ndékki si buntu magasin bi maa fi jaayee ndékki man xam naa li fi xew lépp ñu ngi ñaan nag ñu defal ñu si ndimbal balaa màggal gee ñëw. waaw lii bi moom ndox mi moom lii mi ngi fi doog a am man maa ngi ko fi doog a gis ren. yaa ngi ko fi door a gis. jàpp lii mi amoon na fi tamit nee nañ ku fi jàppoon ba sànni ko fii si suuf si daa ubbi woon li bi rek mu sànni ko si suuf si xaw koo jàpp waaye tamit nag bi fas bi moom ñu ngi ko fi doog a gis. te it ba mu fi njëkkee am it ba léegi nii saafara amu fi woon. amuñ ko dara dañoo ñëw rek ubbi defar dem seen yoon. ndax ginnaaw bi autorité yi amuñ ñu fi ñëw di gas fii wala ñu fiy defaraat dara ba waral jéye ji amaat fa wala. démb barki démb nag nee nañ doon nañ fi yendoo liggéey ñun ndax démb ba tey dañoo yendoo coupé waaye taxul saafara wut ba tey daal moom waaw. loolu amoon na fi ndax jamono yi mu fiy am maanaam guddi la woon bi mu doonee guddi dañoo tëdd ba mu yàgg ñu dégg poste courant bi di riir bi poste courant bi di riir biñ xëyee ci lañ leen woo biñ leen wooyee ñu ñëw biñ ñëwee am na ñoom ñu ko doon defar am na ci kenn koo xam ni sax tuuti mu gaañu ci ndax poste courant bi dafa kalaate bi mu kalaatee nag tuuti mu gaañ ko xam nga loolu tamit wóor ndax jaboot am na yoo xam ni moomu ko ndax poste courant bi bu kalaate woon rek guddi ñun ñëpp dañuy marre taali ñun daal ñoo ngi sàkku ci ku ñu ci mën a dimbali te yàlla tax rek nga ñëw jàppale ñu dimbaleenu woo nañ ci ñëpp nag bàyyiwuñ ci yenn ñoo ngi woo ñëpp kuñ ci mën a jàpp. maanaam waa ji da doon mooy ki nekk si plat bi fii rek yor fas bi da doon génn di dem fii dugg si ndox mi nag fi la ko courant bi téye nag moom sax courant bi jot na ko jàpp sax mais dafa obligé mu génn quoi léegi nag si la jàpp fas bi ba fas bi daal di mujjee ñàkk bakkanam. fas boobu bi mu mujjee ñàkk bakkanam lan moo ko fi jëlee. non dañ koo génn nag ndax xam naa man bi ñu génn fas bi boo fekk na ma buuse waat waaye xam naa daal après woo nañ waa Sénélec waa Sénélec dikk daal di coupé courant bi xam naa ci leen génn fas bi. waaw ñuy xam leen it dafa am nag boo xam ne seen moo fi daanu. waaw nag wi tamit moom démb la dafa ñëw dugg si ndox mi moom tamit maa sama waa ji ñoo ko ñëw fii taxaw fii après gars yëpp taxaw ñu ne buñ leen seetaan nañ leen ko génne l'état Sénélec di ñëw ndekoon nag bi day dee sax mais après si leen ko génne nag bi daal dem waaw. jëwriñ ñu ngi lay ziar. ñoo lay fay bu baax a baax. waaw yow it ñuy wax ni fekke nga mbir mi bokk nga ci ñi jàppale gars yi ba nag boobu génn bi ngeen jàppee gars yi ba nag bi génn ba courant bi amul lenn lu mu def ci seen yaram wala. waaw c'est que nag defu daan suñu yaram. waaye nag bi njëkk a jàpp fas bi. li ko génne mooy ñun ñoo ko génne. ni ñu ko génnee mooy waa Sénélec dañoo ñëw am yaakaar ci ne courant bi mënu ñoo jege ndox mi. ñu delluwaat bi ñu dikkaatee fekk fas ne ci biir ñu dellu coupé courant bi mu coupé courant bi ci lañ ñu wut suñuy buum takk fas bi génne ko xëcc ko mu génn waaw. ndax yéen a ngi ci dox ay jéego ngir mbir mi man fee jógee wala. waaw lu mel nii nag lan yàgg na soxla yàgg koo bëgg ndax ndox mi saa bu fi amee chaque nawet nii lay mel courant bi ay yoon yoo xam ne nii am na ay jafe-jafe fii des fois day coupé waa Sénélec ñëw xool xam naa dañuy defar seen i kii bu après ba ci biir ci mujj biir am na ay temps bu yàgg boo xam ne amuñu courant te li ko waral mooy lii ndox mi ak ñàkk courant bu ñàkk normal daal waaw. même nag bi ngay laaj nag bi ci ñu ko génneen ci ren bokk ni ñu ko génnee mooy dama dik fekk nag bi nekk ci biir ndox mi jàpp ko ba mu xaw a bëgg a sonn am na waa Sénélec bu fi jaar woote ñu war a xaar pour ñoom ñu ñëw pour lijjanti courant bi ci ren toog xalaat may leen xel jur luut xalaat luut neen wut ak buum jéem a takk nag bi
ñu ne noonu ko takkee ma ne leen bu ngeen jëlee buum gi sànni ko mu wékk ko ci béjju nag bi dina lonk bu ko defee ñu xëcc diri nag bi ci leen jàpp def loolu xëcc fi xewee ba nag bi génn bi ñu génne nag bi sax waa Senelec boobu ma ngi wootee xam naa daa woote woon naa leen ñoo ngi def pexe pour génne nag bi waaw ñuy wax ni doonul benn yoon boo xam ne se ne jéye ji am na fi ñuy laaj lan jéye jooju noonu ndax ndox mi kese moom moo ko fi indi wala dañ fee ñëw am luñ fi def moo waral jéye ji dafa am wala. xam naa nag ndox moo ko waral ndax bu dul nawet bi gis ñu benn jéye bu fi am boo xam ne ni lu mel nii la waaye nawet bi nag moom chaque at ndox mi nii lay mel waaw bu bëgg démb rek sama waaj ñoo ngi waxtaan ak moom ñaan fii neen fexe def ba sëkk ko waaye ni ñu koy sëkkee mooy ñun amuñu doole sëkk ko faaw ñu am ñu jàppale pour ñu xool nan lay def ba sëkk ko waaw ndax lii am na ñoo xam ne xamuñu ko te li mel ne li jàpp nag bi mën naa jàpp keneen mën naa jàpp doomu aadama te nag bi ay mala lan xamuñu te beneen mala mën na fay jaar te ñun ñi doomu aadama it man ko bañ a xam jaar fi mu nekk jiyee joo xam ne nii doo comprendre wax dëgg saa met na ku ñu jàppale ak ñu xam ni ñi ngi dëgmal màggal gi lan ngeen wax autorité yi ngir ñu taxawal leen ci. waaw xanaa soxla ku ñuy dimbali torop nag jàpp nañ ci ndax lu mel ni gan yi dañuy ñëw te xamuñu te boo ñëwee xamoo mën ngaa jaar fii mu def la lu mel ni li mu def kooku te gan nga xam ne dafa jógee ci àll ba di war a bëgg a liggéey lu mel nii arwee ko dina métti lool ci moom ak ñambaay ñun daal ku ñu jàppale ba xam ne ñun ñi fi dëkk ndox mi dem ba gan it bu ñëwee duñ am benn jafe-jafe bëgg nañ ko trop soxla nañ ko lool waaw. kon it ñuy sàkku ñi nga xam ne si ne ñooy autorités yi ñu ñëw taxawal leen ci nu mu gën a gaawee ndaxte doon na loo xam ne si ne metti na lool ndaxte doomu aadama joo xam ne si ne dafay liggéey ci aw fasam di ci liggéey yàlla dogal mu ñàkkee fa bakkanam kooku it jaadu na ngir ñu taxaw ci ngir mu amaat leneen loo xam ne si lu mu liggéey la waaye ñu taxaw ci lii ndaxte moo mat a saafara ñu saafara ko nu mu gën a gaawee